Jomaay dafa ñëw li waa ji naan lekkal espace bi tàpp rek tuxu mooy entraîneur boobu Jomaay daa ñëw fatt fépp politiquement amoo loo ko mën a waxal discours ak jaar-jaar ak ni muy doxalee vraiment 6 mois yi ki ko gën a bañ maanaam amul lu mu ko mën a waxal léegi nag yow waa ji fatt na fépp amoo loo wax rek nga tëb naan ko léegi xusmaa ñàpp nga ah alors bu ko waxee Jomaay bu ko fayoo Jomaay du fayu parce que wërta fayu waaye nun ñii toog ñooy xool la gën a naqari ñun itam nga wax la ko te ku ko waxate Jomaay ñu waxaat la lu ko gën a ñaaw. mais yow Jomaay dafa am ay DG am premier ministre. am ay ministres yu bokk ci gouvernement bi. am ay DG. Pastef am ay si maanaam pàcc boo ko jëlee rek. am si ay kilifaam. mu wàcc. mu fasanti ko ba wàcc suuf. loolu yëpp Pastef am ko. mais yow Cheikh Bara yow kese yaa jàpp ne yow yaa war a jéem a tontu te amoo benn nombal tànk Pastef faf sa bokkoo Pastef amoo benn responsable. loolooy spécialité Pastef nag Pastef da ngay gis fii ku naan ñi ngi may saaga liñ ma wax na xari na ma te benn kuñ mën a identifier ci Pastef tontoogu la. gaa yi nga xam ne doo xam lu leen ci man fii ne Pastef kenn xamul lu ma ci. añu ma ci réeru ma ci ndekkiwu ma ci falu sama yoon nekku ci parce que yoroo carte bi. waaw kay loolooy Pastef nag. bu doon parti léegi yow ñii Jomaay bu doon parti bi DC ma ne bu doon parti bi DC yeeg ministre waaye dama ne DC yeeg ministre nañ dem liggéey yi fii ku leen tudd ñu ngi fi ku leen woo ci xam-xam da nga gis ñu la gën a ëpp xam-xam te bokkuñ ci Pastef ñëw tontu la ku leen saaga da nga gis ñu la gën a jobbal ñëw fii tontu la te tamit te waa parti bi moom ba tey kenn du yëngoogul loolooy Pastef di da nga yaakaar ne Pastef ak parti yi ci des a yam ah non yow déjà yow ki nga tontu léegi nii Ngagne Demba Touré génn na ne ko kaa ñu débattre. bokkuma est-ce que ne ko yow fa nga si waroon génnee bàyyi ko Ngagne Demba Touré. déedéet Ngagne Demba day def façon may def samay façon waaw noonu la demee man daal maa ngi ci yëf yi te man du ma nangu moom yenn yi kenn du ko wax ku wax ci xam-xam nag waxal ba addunay tukki du ma la wax dara loola naqari waaye nag boo rombee xam-xam ñëw ne président de la république bi xuusmaa ñàpp nga ma ne la yow it miis jongo ma nga jóge ndax sa taat yu daa rëy waaw parce que yaa wax président xuusmaa ñàpp ma wax la loolu soo ko waxut it du ma la ko wax. mais loolu day wàccee débat Cheikh Bara. lu wàccee débat xuusmaa ñàpp du wàccee débat. waaw xuusmaa ñàpp du wàccee débat. loolu lay wàccee débat. jàlloo xuusmaa ma ne ndax. yooyu dafa suufee Cheikh Bara. jàlloo waa léegi yu suufee yi ñu suufee ñi lañ ko fi dencal. waa léegi yu suufee yi ñu suufee ñi lañ ko fi dencal. yow xam nga ne démb président de la république noom tëdd premier ministre toog wax li muy wax ba pare nga woo askan wi ñu ñëw leen ñu ñëw nga naan nenu baxal 150 lay jar léegi. dafa yokk pour wax nañ jógee dafa yokk léegi. yow Diallo xam nga bëggaan bu doon ab jeeg buy sëy da nga daan jeeg bu jongewut la. non mais Cheikh Bara. non xaaral rek xam nga yow Diallo dañ lay wax ne sa jëkkër bu wàccee xam nga buñ lañ lay jàngal ne sa jëkkër bu wàccee. léegi loo joxe pour ñu ndugal la. Diallo sa jëkkër non seulement doomu bi Diallo mais ndugg bi sax du waaye li ko seeral wax nañ la ko démb dëkk boo xam ne 1000 milliards lañ tonni c'est pertinent 200 nangam milliards yi sax fàtte naa ko wax yi nga xam ne maanaam ci armée bi lañ koy dugal secret défense rek mu dem dóor mu daanu mais réew moo xam ne loo am gaa yi tonni ko ko kay sëñ bi neenu baxal bu jarul 1500 santal yàlla waaye yow mi ngi mel ne nga dëkk ci kër sëñ bi sa papa ñu sàcc ko 100 millions mu tëj bopp bi na ay waay sama 100 millions ya nga naan ko papa dama bëgg neenu baxal ma da lay dóor yow ñiy wax réew mi ay détournement 100 milliards ay 600 milliards amoo looy wax lu naa neenu baxal yokk na fi neenu baxal kay day yokk ndax la ko waroon a jënd sàcc nañ ko xam nga man démb buggaan démb la man nag yaakaar naa sax te naa pare ci ay affaire am quoi parce que dana mujj yaakaar ne moom dafa am lu mu tekki ci politique wala dara te sûrement que sax du loolu dafay nekk ci actualité bi mais man dama daan bi mu wootee démb dama ne woon xam nga buggaan mës naa wax fii ne Mansour Faye dafa sàcc dafa jël 45 milliards la woon defe naa yu Sénégal yoo xam ne dafa dem ci maanaam compte privé loolu la fi buggaan waxoon insisté ci woote ci conférence de presse pourtant effectivement moom loolu mu doon wax Sonko da ko dëggal moom bi mu génnee lan moo tax cité waatul yooyu mu daan gis ne gis ngeen ko ba ma koy wax Sonko waxu ko woon kenn waxu ko woon ñii dañoo yàgg a sàcc ci réew mi wala sax buy politique mu ne Sonko waxu fi lu bees li mu wax nii waxoon naa ko fi waaye ñëw maanaam cité waatoo yow mel na Sénégal mësta am scandale nga naan yow kii lu tax ngay wax scandale yi quoi yow loolu moo la naqari